waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf ku baax yàlla nangu ñaani baax ngañ nga xam ne yaa ngi laaj comme bu ñuy xikaayatul adaan yonent saa dafa wax ne bu ngeen déggee aji noddu na ngeen di wax baat yi muy wax ida sami'tumul mu'azzin fa qulu mithla ma yaqul. kii noddu boo ko déggee da ngay xikaayatul adaan allahu akbar loolu bu dee ci ngirum imam Malik nii doo àgg ci hayya ala salaa yi moom ci ashhadu an laa ilaaha illallah yi ashhadu muhammadu rasulullah ci ngay yem xikaaya. bu dee ci yeneen ngir yi nga xam ne dañuy jàll nag tax ñëw ni sax na ci xadis ñooñu ñooy soppi hayya ala salaa yi laa hawla wala quwwata illa billah hayya ala salaa ndax bu dee baati nodd yi loolu moom da nga koy seede comme noona moo tax am naan wa ana ashhad bu ne ashhadu an laa ilaaha illa nga ne wa ana ashhad wa ana aydan ashhadu an laa ilaaha illallah waaw bu dee hayya ala salaa nag boo xoolee ci wàllu maanaam baat bi xam ne xikaaya gi taxul mu kii lool ndax mu ne hayya ala salaa nga ne hayya ala salaa daal taxul mu am solo lool ndax yow sa nodd sax kenn dégg ko te hayya ala salaa bu wootee mooy ñëw leen ci julli gi hayya ala salaa ñëw leen ci moo tax nga di ko tabdil di ko sat beneen askar yeneen ci askar yi bu dee ci mësa mbaale ne moom sax xikaayatul azan sax ci wax bi gën a dëgër ci mësa bi danga ci doo àgg ci loolu fu ñuy yëkkatee kalimatay shahada yi rek ci yu mujj yi rek ci ngay taxawee yow sa xikaaya sam nett foo nga ko yemale wallahu taala axam bi sawaab